billahi duguma ci kër té lool mënon na japp né ki lu waral tay bama jogé mo rek légui mën ta ñëw ci kër bi kon ki amna lu mu japp wala amna lu ma tal wala amna fu ma fël mais musul japp lool musul xalaat lool binté bi musul xalaat lool téléphone lañu waranté mo ak boy ba yaangi ci jamm yaangi doxal yaangi ki mën ma waaw ma ngi ci dé yeen li ngeen ma sant rek lay def kon koko xam ngeen mo lool xalaatul len nak yo xamni ñun ma lu baax ñun la koy yene damay dox ci mbéd bi bam guddi ma ñëw fi rër bi gëna neex man la koy jox rër ba sour gën dem sama yoon duma fi baye deureum wala ma yëkëté diko jox dem juluma lima waref ma waref la def dina dal déseluñ dara ñing koy ñaan yalla nako yalla lafal ciat yalla nako yalla lafal ciat bu baaxa baaxa baax ñun loolu lañ koy ñaan yalla lafal ko ciat dal ndax xam nañ yeenem ci ñun te xam nañ fu ñu toll munuma wax ci mom lu beuri nak dama contane ci mom dama bekk ci mom mor mom duma ko xala duma ko ki ñi ngi nak ñaanal suñu baye bi ci kër gi yalla yagal ko fi bu baaxa baaxa baax suñu tande ji ci kër gi tamit ñu dug yalla rafetal na lepp suñu jigeen yi ci kër yi suñu mag yi ñepp ñun man mom dama nan kër gi sama kër rasul afam man fi la bok ñom ñepp amul kenn ko xamne dama ci jaar sa tour man ñom mag la lay wax rek lañ may wax amul kenn ko xamne moy lol ñom tamit gëreem nañ ñeen sant nañ ñeen ndax téewul nañu suñu soxna ci bu baaxa baaxa baax tay buñu téewul nañu suñu soxna duñu genn fenn bay xalaat len li te fuñu genné suñu xel dal na ci ñom ñi ngeen sant li leen ñaanal bu baaxa baax yalla bay leen ci kër kër gi ni mu melni ñi ngi ñaan yalla na melum bu rog lepp ba fuñu munti nekk jamm di fi taw fi loolu lañuy ñaan wa salaamun ala man daha al huda mom la bamba waxon ñun mom lañuy ñaan ci kër rafet jërëjëf am ci yow jërëjëf man jërëjëf e comme un cap mara malaysiar waaw kilifa gi ñu ngi lay délogéar ñu naka yitté ñu ngi sant di gërëm ba mba lepp jaam wa ñu sant nañ ba xam yaay baye mara wa gis nga waaw mara waaw tay professionnel wa gis nga mom la gaay wax kon dal li madame sol durant toute la journée tay yow ya fa jaar ndax deug la ñoo fa jaar nga xam man dina la ci do amul ragal fo fo nek fan nga nek déjà atelier fu mu nek non instant bi nak amaguma sama dé bop mais ma ci gaala bi fi lay jobé ndax ma ngi jop sama gaala fi lay liggéey lay jobé man sa métier lool wa gis nga lool la yalla def mais ben instant ki ma ñew set ci tay muy mortal papa saw course principal écurie Malika Mbolo lo doon ci mom lan mo dox sen digënté relation bi lan la waaw sama digënté ak mort comme ñi fi jaar niñ ko waxé rek nga ñun nak dafa yalla dafa def mu neewu ñu wax lu bari mais mom dal suñu lepp la comme nim ko waxé fele la néwon ñu joxaté sax gëjëway après gëjëway fi yalla bolé nako ci ñim xamel fi bo bolé nako ñun nga mu nekk ko xamanteni xam ba ku bax la waaw ku bëgg nit la lima gëna neex ci mom moy borom pass pass la waaw mom su bëggé dara rek lim bëgg da koy def té loolu non dafa bax ci doom adam bëgg li né li dama koy def yalla la ci jappalé waaw té loolu non dama gis ci mom waaw lima gëna tousa ci mom loolu non bokku na ci waaw ba su tay bi tay le vendredi 1er octobre 2021 mu am doom bu jigen tuddé ko yaayam nan nga dundé bëss bi wa sante yalla loolu dañ ci bëgg waaw di ñaanalale suñu yaa joju fimu nekk gënal ko fi yalla na yalla yokku leeram tass ci bakem tour bobu nonu ñun ñepp dañ ci bëgg dañ ci contane sank rek man yaxna xamni mo lañ ko tuddé sax mais sank rek mo woron suñu bundu gër ci la ko laaj mu ne ma sama yaa la ko tuddé loolu non tay man am na fu mo yob bu fu sori sa parce que liko dal daf ma dal nga man sama yaay non la déwé sama taw bi maam mom la ko tuddé motax ba mo xé loolu nonu sama xel waaw dem na fa sori waaw motax tuba nonu begg nañ ci contane nañ ci gërëm waaw jour bi presque dara manké wul hein jour bi yow tamit nga jouer sa partition ba mat seuk parce que meun na ñew cho bi lepp nice madame ñew solo ñu né ah madame dal limu sol ah xawna ñu wax waaw mais madame dafa aligner matinal bi ñu xol né waaw tu vois midi mu aligner ñu né waaw ma sha Allah goudi gi gis nga limu aligner waat ñu né waaw té lool lepp yow ya fa jaar waaw lool nonu sante yalla lool nonu meun na né borom la ko fay rek sa parce que yalla def na man yagul dara xewla na ni comme mom
waaw mom momit amul lum ci dajul waaw li ci war lepp comme ni rek waaw meun na né borom dama ko fay borom ça parce que heure bu né la ko don wo dama won fek fi heure bu né bu feko nako diw nañ dem té day baye limuy def warona xey job yi comme man mé gis nga day baye job ñew and ak man lu né dal def nañ ko ci da dem lijeenti ci ñew xam nga basé ak lepp mu ñew ñu xéyal lendemain ngendé mu téné wat galé xam nga ñew jappar ci bagage def waaw kon man suma défé li ni waaw dama def lima war rek and bu deggul da bu deggul yene ju rafet waaw yene ju rafet gis nga mais mort ci bopam la mo meuna sédal ci jikom waji waaw moy lima la wax sank rek borom pass pass la xam nga ku bëgg dooma adam la man suñu kër yi soré moy fi nga duggon sank non mais meun na né lu bari fa lay nek nga ci nima ko meuna waxé waaw ñoy nek plané waaw ku pass waaw borom pass pass la dal waaw waaw borom pass pass la am pass pass waaw ku am pass pass la nango liggéey waaw gis nga nango liggéey ñak kiñaan waaw ñak kiñaan gis nga waaw lool non dama koy séré ci mom su tay bi dal na waaw lepp nice waaw la jamu ba tay en ce jour spécial vendredi 1er octobre 2021 journée bi machallah mais aussi ce boy ce poulain aussi dama gis aussi ñu déplacer wu en masse puisque sank fekk na fi mortal numéro 2 ce trondo fekk na fi ndiaga or fekk na fi cargo fekk na fi kanati la modlo japp rek la xawma japp rek mi fi won ya may deg boy déplacer wu ñew tay fekke ci bus bi aussi ça veut dire que ne manam du lamb kesse ngeen sekh même mais da ngeen am ay relation xamne dafa dépasser lamb waaw comme ni nga waxe rek tay mu na boy mbeul yeb ñew ne am ñoom ci tuddu bi lañ ñew ndax tay bi su aljuma ram ñoom dañuy xey liggey quoi a pok ta ku ñew ci tuddu bi sa dama lay yewi ne la bu le da nga am lo wara def rek dama nga def ci ko waaw ñaga or dembu la fi commencé mom dembu heure yi mi ngi fi bas yi moko jël ji won 16 yi yeb moko jël ji won wax deug yalla ñeen ñi fi ñew nañ tay suba andando def xam nga dajalo japp sa liggey bi ñoom ñoom ñep ma leen sante baax di leen gëreem mais ñaga or mo ngay sante bu baax mom gis na ni mu def mok bo sosé xawna ci waaw ma sha Allah pignasi mom torop deuxième matinal bi la ñew waaw matinal bi ñew na kenn tuddu bi dégué jams tamit comme jams l'ancien beur kalido ma ngay dégué lu bare bari bari japp na ci bisu momit bu baakha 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 ba waaw ma ngay sante momit bu baax ak amed jams mo amed chris samuy nek mom mo yor walu ki bi ki nga xamanteni mo nek ci whatsapp yek yep ci walu écrit bi di xéxal écrit bi ci côté bu né momit ma ngay sante baax di gëreum téw na pap sembel ñom ñep ñewon nañ ñewna ñew ci tuddu bi ah fi la nek baye côté midi yoy do ko dem ma ngay sante moy bu baax di ko gëreum di bëggé gaay yi nga xamné son nañ surtout sama wa famille atu sama atu kër mam bi ñep ma leen sante baax di leen gëreum toggu yek laax yek yi ngay gis yep ñom ñoro defar lepp ñokoy toggu ñokoy sédalé contane na ci ñom mais bu sante gum bu gëreum gum lool baye mané combat bi est-ce que déssul est-ce que ngenté metti wu wa metti na bu dé yow kassa la mom dina metti mais li mettiwul ci man wax deug yalla ndax dañ cey japp comme ni mo waxe sax ñi côté terreur bi ñi dañ ya nek ci côté terreur bi sama wajib togon mo rubba ciara lay jaay ay li ki lay jaay walu ndug ak yeyep ndug mi da fay dess yalla xam nako buuba ñew japp fi musa ba ñew japp fi siñu wa keur ñew japp sama magi sama grand taw pa bi muy suñu khalifa di pape aliou yekati khalas bay tek sama loxo sama patron Cheikh Sar ma ngoy sante tamit ndax mom dafa yekti xaliss bari joxma ba fone fa la yam tay mu xiyat gis affaire nim deme ni ak nit ñi mu yekti war xaliss ne ma doli ci waaw kon yoyu nonu nit ñi di def moy tax dotul metti quoi waaw dotul sentir dara sama mag yi tamit yu jigeen yi ak sama doom baye ku nekk ñew dal def ak sa doole waaw motax yow bo warona def rek ñom dañ bo warona def 1000 francs ñom buñ la defale 700 yow 300 ñi ci tek du metti motax kon dal ben instant zéré nga ko waaw yalla ak jam yalla ak jam wax deug yalla alhamdullilah rabbil alamin bala nga ñew ci sante geureum il faudra déjà man ma waxtaan touti ak madame madame malay ziar ngay lay la ziar naka ji tay sante alhamdullilah jégué sin monsieur touti ah loy sori ni wala da nga complexe wala dédé touti rek yow yaay binta madame coach mortala wa man binta nan nga dundé busu tay bi wa contane rek contane na wax deug yalla bokki ñepp ñew nañ deug yalla contane na trop da sa waxal da fess parce que sank gis na bi nga joggé salon ñew wacc ci auto bi rek gaay commencé la tag rek nga commencé na radio lolu moy lan xol bu fess wa contane wa dama contane motax
Alors si bébé bi ñu tuddé ko yaayu mortala lolu aussi nan nga ko wa contane ci torop sax contane ci torop diko ñaanal yalla gëna su RC com rek wa contane ci tour bi torop sax wa yaay ji dang koy ñaanal su OF ci kawam mais ki juddou ñu tuddé ko yaayam aussi koku aussi lan nan nga ko dundé aussi wa contane dal rek wa metti dal wa waji déjà da nga téla dugg ci négocier wa téla dugg ci négocier kay à quel âge 19 ans wa duggé mom nga duggé ci négocier wa wa aussi nan nga dundé ak waji parce que lan mo la duggal ci waji déjà parce que man xamna ni waji mom ki yorul ay millions waji mom ki xamna ni bo ci duggé ay millions mo la ci duggal mais lan mo la ci duggal dental boy bi wala num démé nonou lan mo la ci duggal wa dayé rek waxtaan ak ñi dégënté non téléphone yoy sax ma sax dama ko don négliger yoy non sax da ray ñew kër ga di waxtaan ak yoy après bu ñewé mo nga ko mu dem yaakar mo won sama xam na don sama borom kër ak yoy non wa xalaati won fo dédét xalaatu mako won sax fekk waji mir na fekk waji sori na mo wa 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 dëgal normalement bu mu ñewé ñew pour matal digënté bi yow tamit da nga jafé wala dang ko yomb wa jafé won na mo jafé won na est ce que jafé bi sagul won wala lan la won du sagu sax bo xam nga rek luñ nan lu neeku sa xel bo neeku won sax sama xel dama ko don baye muy ñew rek après bu ñew mag nga ko mu dem ak yoy non wa gis nga ba yaal di def nak sey dox suñu digënté ñun ñaar mu neeku ko baax sax ko am yermande borom xol bu rafet wa foko fekk dal ku sam lay yor di japp di julli lera sa dama koy xawa méré ndax julli gu bari gu muy julli gi deug yalla dafa bëgg julli day julli dafa ko fekk mu ngi yo course be foko wax deug ya ma sha Allah mo mais instant bi muy ñew di la setti xam na nga xawon nga deugar mais ban instant nga commencé sentir dara sa xol quoi xam sentir ne waji non waji dal tu vois ban jiko la la won wala lan nga gis ci jëmam wala fan nga jaar ak mom wala fan la jaar ak yow ba tax ben instant dal nga neñu ki dal doyna ma parce que bu ñu ñëw suñu ko won ma affaire ñak fayda motax da ñëw at fulam at kalakté at ñu mel tamit am personnel am dignité bëggul kenn ko ko yeb ak yoy non wa lool la motax lool mo la gëna marqué ci waji ba tax wa lool mo ma gëna marqué ci mom motam dugg ci mom ngeen jëk am dom bu jigen mu tuddé ko soxna sa fait quelques années 1 an 2 ans après nga amat dom ji déllu wa ni 2 ans après ngeen amat dom mu tuddé ko yaayam déjà yaay ngi commencé njabot nan ngay géré njabot ki ak waji wa lolou mom xana def suñu kentu lay katan rek ku war lo li nga wara def rek sa njabot ak wala sa borom kër ak yépp rek nga jëm ko def ak yoy dal wa est ce que géré waji yom na parce que man je le connais très bien mbeur la won ya may deg boy buñ antenné comme ça xawa tiéné ni dañuy xawa tang sang des fois dañuy xawa napaté genre yoy non mais est ce que yow dawul jëma dund ak yow dédé dawul dund ak man yoy non wax deug amna fi xalé goor yo xamné ay endo lañu ñom dañuy neexal rek waxtaan fo kafré lañuy def naxanté pour am luñu bëgg mais amna ño xamné des fois dañuy ñëw rek andir la jikko yi kenn sa genre yoy andir la ciow ki mel non dédé mel no wax deug yaal mom dara ñëw tok di la wax ay waxi aduna di la conseil lol dal wa lol da mom muy won ci mom bi nga duggé ci négu sey la bi nga duggé bi ngeen néké sey première année yi bala ngeen di commencé am dom ak genre yoy non dawo la jéma wañi sax dédét yow tamit yow dawo ko jéma nap yow wa man kay lélé ma jim ko nap ak yoy non wax fa sama kanam xam nga dem tok ar ñi ñangal dem tok né way mom day ñew di la néxal ak yoy non mom bu duggé ci mom kon indo la mom day néxal mom indo la day néxal yo gay jigi jigi xaw mer genre yoy nonou mu ñew di neexal yoy pour non la koy dundé ce qui veut dire que est ce que da nga bëgg expliquer né waji dafa bari yermane da bari yermane trop sax waaw da bari yermane man ma sédé do dafa bari yermane nit ku nekk waxal ko jikko rek ta yalla rek tax dafa bari yermane bari na yermane trop sax mais aussi ak njabot gu sew gi instant bi nan nga koy gérer xam xalé yi ndaw rek déjà c'est tout un travail sans écouter sang yeg sol simi balé fo béré nga wara lidjenti xalé yi wara topoto waji est ce que du commencer jafé dé lolou du jafé parce que mom lélé bu ñëwé sa fekk nég bi kiwuma defur ma yé da nga gis mu jël lal bi lal fëgg
défar balé fomp yoyep mom da koy def mom day balé day lal day def yoyep lélé xalé bu gissé sa fi sangoko sax mu ñew tanka ko ndox ak yoy non commencé dal duwal ndox ci dussi lélé mu sang wa yang koy yolé nak parce que gaay nga sétane déjà ya nga nan day sang day balé day boy ming lay duggal dé non man yoy dama koy def en tout cas ming lay duggal parce que gaay nañ sétane ah ndéké course ndéké day lal ndéké day balé damay lal damay balé dira ëmb bi yépp may lal sax makoy balel makoy ménageal nék bi déjà ya nga duggal sama makoy fomp bark cheikh tidiane makoy défal lépp rër sax makoy défaral dem jëndeliko ak yépp indil ko lépp pour rek na kër gi né wa parce que kulay défal ba tollu fenn fi yow ya koy tut ndax affaire bi du nekk mom kassé wa lé da ngay complémentarité la ku ci nekk da ngay motali sa morom jana tak da ngay may mu dalu yow nga dim nekkol nga xamné ki mënutul yow tamit nga taxaw ko côté bobu ba yalla may ko jamm wa non lañ ñu ko doxalé am la ko togal ak yow géré may mu tut ma ngi ñëwaat ci yow madame ban jiko mo la gëna neex ci mortal wa jiko juma gëna neex ci mortal dabax li kassala moy bëgg na diinem fonk na julli ben waxtu du karaw wa fo fekk dal mom mi ngi yor course bi dal man loolu ma gëna neex ci mom ba paré mom wa loolu ma gëna neex ci mom man julli gum fonk ga paré man loolu ma gëna neex ci mom aussi ban jiko parce que tamit nañ wax té dëgg rek nit ko gis amna sik nga nangu ko wax wala nga bañ ko wax mais lan moy sikam lo xamné bo sañon dal li nga jëlé ko fi dindi ko ci ko wa mom li sikam lén rek la moy nga jaay xaalisam ta taggu woko mom lool moy sikam mom lool boko défé mom ding ko jot lool boko défé day mer wa lool day mer fo nga laaj ko paré bam waxa liweli parce que mom té mëna sé programmer dara ba paré mu ñëw fékkatu ko fi wa mom lool dal lolu moy lo xamne boko defé rek jot wa lolu boko defé mo dang koy jot wa par mom day gaaw waccat ndax day xamne bu méré day gaaw wacc wa mo méré mom du yag day gaaw gif wa mais tay jouru tay bi lan ngay tejé wa contane rek sante ñepp di gërëm ñepp gis na fami bi niñ ma taxawa wax deug yalla contane na ci ñom trop deug yalla contane na trop ñu ñepp taxawu nañu ba suñu goro bu ñekkal ci kër gi muy awfa mom tamit togul ba mu ambe ba tay wax deug yalla togul ben yoon mom tay muy foot yere yi luma wara def mu ne ma baye muy foot moy def yépp dip bob ba tay dira bañ ma bama jëli am ba tay muy foot moy def yépp liggéey bu yépp bindu fal tamit nonu bindu fal mom togu yépp mom moko yoré won man da mu won def dara am raan toré courage barak ñoo ñu def yépp ñoy tok ñoy def yam contane na da wax deug yalla di sant sen badje ni ñam antatal ndey tal ak ñam aram ñum ñep fami bi yep ma ngi leen sant di leen gërem ar amina sam mo fan yep mu ngi fi jaabante ma sono ko bay bëgg dé mom tamit sonal nako sax du mëne wo mor wo amina bu ñëwé ma dox loko bam son wa contane na ci ñom lu bare ba rak ji ben instant damay delu suwat ci yow hein ci jour bi ci lamb ji yang may deg ben instant damay delu suwat ci ce poulain bulldozer nek ko xamne ba muy commencer beure dañ ñewon day fontu ki mënu nek mbeur nekkon ben liral boy touti comme ça sew ni yang may deg mënenu beure lol gem ko diko ñafé ba tol tay ci ben niveau bo xamne lamb ji ñepp ngoy bayyi xel tay ku sooralé wul bulldozer yang ci erreur nañ ko soor nañ ko bayyi xel parce que il prouve mi ngi def ay preuve ben defet ben tache noire mo am ci carrière am moy digantem ak Samba Seras a part ça bi mu commencé beure ba tay ci ay victoire la taxaw n'est-ce pas instant bi mu tollu ci ben niveau fan yow fan nga ko jëmé waaw fiñ ko jëmé moy ci kaw rek ci morom mom yi ñan ñoy ay morom ndax xam nga ku daan ñin bu yof te ñin bu yof waaw ñin bu yof mo daan tonnerre dan tonnerre 2 bu Dakar de nga xane mo mon ci boy xol gin bu yof mo dan tonnerre 2 mo dan xumbal afia wa legui bi laser ñu wacce ko kon bi laser fu mu jëm loloy question bi fan la jëm ci gaay mu ñan ñoy gaay wa ñom qualify 2 lamb la qualify numéro 2 wa ñoñu non war la ding fa duggal bulldozer yow di nga jël sa poulain bulldozer ne ko foncel dem ci qualify numéro 2 bulldozer titre mako lool titre loko lool du bulldozer bu lay xex ak bërepp yépp ngi ci mom buñ tégon avance qualify 2 néla bulldozer avant sou qualify 2 mi ngi ni yow ñeema ko ko encaisser non buñ ko waxe man duma ko laaj mi man mako jël sa mbop yow ya jël avance kon bulldozer qualify 2 wa bobu ñeema jël ko na taxaw ma déparer ko sénégal du la neex
ak kan joxat ma kenen instant bi gaay nga sétal parce que man bil fokh ñu waxtaan man bulldozer fokh ñu tok mais liñu wara waxtane mo bari parce que limako xamal mo bari bulldozer sam boy la dañu yag sama poulain la ci métier mako yoron ci maçon bi ba tay mu deug lamb lim ci deug ko xawa wañi maçon bi mais sama emprunté la ci maçon ba paré combat mi boudé 10 la man mako yobou 8 combat yi kon yag nañ waaw kon xamna ñi commencé yag wa ñi commencé yag bu baax ndax ba may béré mom mi ngi don boy bu ndaw su ma paré bay wala may ibéku mom ci lay béré ak mom di tijéku su béré nan ni la bëgg def makay def ak ni ak ni tay mu dem ba nga xamanteni moy lool bobu mak jam su ñof ni ak ñom sos wa kon tay bu dem ba ex fi dañ koy santé yalla diko ñaanal ndax fi mu ex ñu bëri xaaru ci ko fi woon ndax jappoon nañ ne mbeur bu ndaw la nangam sangam comme tay li dal yeen mbeuri waye bo wër mbeur bu say say deug bi la ser la loolu leer na ko li fay deux comme adversaire ak kan ay ñom général bu face ak gaay yëp mëna fo ak général bu face général bu face ak bulldozer combat bobu na taxaw wa bu dé bu jank mok dam sen la dam sen bu parcel dam sen le technicien yow sa digënté yalla ñëmé nga jël bulldozer bolé ko ak dam sen ci bir gëw déguma la question la rek batay est ce que ñëmé nga lo wa dama né la bulldozer bëré ba xex ba titelu mako ci gaay yi li ma lay wax ni titelo ko morom mom non du titelu mako ci suma koy titel kay sañu sakaw lay wax mais du ñi bulldozer dam sen ñoñ ma len ki da xam nga yoon bo xam nga tay bilé dafa nek yoon bu mu wara jaar pour mëna égg fi mu bëgg dem da fay jaar mais du moro mu ñoñu nak det non mortala non mortala ce poulain la bulldozer ce poulain la sama boy la et tout mais dam sen nga tuddu ñu waxtaan ñun bañuy bëré yow xam nga ñun ponku lañ ko numéro bëré ak laser wa wala féké na dama féké du luñ ma net laser mako défar ci lolu bilé bu bëré ak ponku lay gëna contane muy bëré ak laser ta buy bëré ak laser mëna fo ba laser ba dan ko tamit mëna ko sé kon jeexna motax may mox lolu parce que amna tournoi yo xamné bam koy beuré waaw gaay dañ ko long large ko ñepp la classé 1 par 1 ba dem finale jël trophée bi dem ñi motax may la beurégul xam nga njiin la beurel fi combat ci kérok bama duggé sunu lamb diko lire men wa sunu lamb wo lañ ma demb di wax né mom mo jël meilleur combat 5e mo jël 5e demb lire 5 meilleur combat de la saison waaw mom mo numéro 5 taw bo xolé njiin la beurel poalu la ndjol na ñu do commencé xam kuy bulldozer buñ ko joxaté ku ko upp sur col dañuy gëna xamal kuy bulldozer lu leer la lay wax général bu malik waaw général bu malika comme niñ koy waxé rek xam nga ñim wara bëré la bërégul motax bo ba légui fiñ ko wara dégg ñu ko fi général tamit ñim wara bërél tamit la nga japp né bëré wuñ waaw parce que mbeur bu mëné bëré mën xex di mbapatu ñëmé entraîner nek ndaw gaay duñ la ñëmé pujël da nga japp né général bu malika gaay dañ ko ragal lu leer la lay wax xam nga budé mburu mbapat nga mën béré kassé gaay mën nañ la djéma nax ci xéx bi nga nek mburu mbapat mën xéx kassé gaay mën nañ la jaay béré comprends nga mais bo dajalé yenn ba paré nek xalé mo général mako mak fouf mboccu la légui yow kan moy am fi du jël waxna ko waxatiko il est complet général Malika c'est un leader complet mais néna gaay man général duma wax 10 ans dama ko fan wak genre non man damay nangul nit li nga don dama la koy nangul gis nga zé ba muy sogo dugg ci lamb ji lenn la ëndalé lenn la ëndi muy fit wi fi fit kessé la ëndalé ci lamb béré bi dako jang katan gi dako liggéey galaj gi dako outi dako outi lu leer général mbapatama yépp fit dong lay démé départ ngém bu xonk lay té and ak gaayam yi dem mbapat ni ma mom bokk nañ dajé nañ mbapat bataay mais day contact di jang béré ba man lim man tay mbeur yi ngay deg fi ñu and nga dañu mëne bëre yëpp ci contact la mais aussi dafa soxor il est méchant ce gars il est très méchant bah général ñaar duur mu daanu 3 dafa soxor tay son gin neew jappul gaay di duur ñu daanu tab dama ka duur ben kuum wacc kon légui motax boy nanguñ ma jël mais xam nga ni yow général ay boy sokk la xawma heure bi war nañ boy sokk takale ko boy sokk sokk bu ndaw wala sokk numéro 2 la wala men sokk nga nan boy sokk waaw ndax magam xam nga ñoo magam sax jaar na général ben wayas la leen def ay mbappat yeek yépp yow sokku nga nan boy parce que boy la du doon ponkel wala nangam ci général motax mané ko boy sokku comprends nga mais bu len tay kon ma tuddal la ben mbeur bu la ay mortal wala jaga wor mën na wax grand sokku mais ci général boyam lay doon ndax amul lu mu ëppelé ta bo demone laccé ñu wax lako amul lu mu ëppelé général ci lamb sokku amul lu mu rawé général ci lamb da yow ya wax lol de du man mako wax de yow ya wax lol de gumal bo wëral ci lamb yi nga laaj
yow la jakkalal instant bi yow lay la yow entraîneur wu général bu malika da nga bëgg wax ni soxu amul lu mu ëppalé général ci la amuko général mo gëna compétir mo gëna fété ndaw mo gëna ñëmé entraîné général musul simé ko ba gaay né non moy malika lañu dëkk fi gaay diko wut mëss na simé ko gaay né non na gaay day ñëw dëgguma ñu wax sa lamp sa way li ensa mu ñëw ñu né volume bi indi baxut amna ci lampam ñun dañuy dundu lamp xamna ñu mbeur bu indi état wala nangam ak sangam yeen sa mu ñu xane ki ah wax deug yalla ligéy na day am mais ay tay ma jox la ay quelques mbeur sa yuñ simé ko soxol day sét ay boña ay sa ties ay reug ay général franc fuñ simé ko soxol day sét coach je me souviens bien soxu il y a quelques suma bu matna 2 ans amna ben reporter bu ko jëlé dama sétane vidéo bi toute la sétane dama dégg rek mu nan général ñaméwul jakarlo ak man ne ma soxu ka ñu bëré wa mo waxon lool général ñaméwul jakarlo ak man ne ma soxu ka ñu bëré wa lool waxu mbeur la rek mais général bu démé bay souralé soxu mané ko tékkal sa ngeem xamné mëno tédd ci lamb est-ce que yow ya koy bu fofu yow ya koy duggal ci lo bobu yow non man kima gëna soxla moy ki nga xamanteni moko door mu wacc la gëna soxla ci lamb man combat bobu la gëna bëgg sama aduna boy bi nek ti langul la xawma Je suis un peu plus de temps. Combat bu xam buñuy wër lamb yu neex banan ñi dañu tolo ki kon li boole won pamourlo ak tidiane fay lool mo wara boole général ak doomu dangul parce que dañu boole lo xamne tay bo doon analyser doomu dangu bokku na ci mbeur yi gëna ñëmé entraînement ci lamb ji général bokku na ci mbeur yi gëna ñëmé entraînement ci lamb ji doomu dangu dafa mëna bëré général dafa mëna bëré doomu dangu dafa soxor dafa meuna xex day japp gaay yu gauche bi kang da lay door nga wacc zé pareil arbitre day siffler mune la kanku nga wacc kon je te laisse imaginer combat bobu promoteur bu ko décrocher won 50 50 la half and half ki meuna ñom ñaar ñepp jëme entre ñom ñaar ñepp meuna bëré ñom ñaar ñepp meuna xex ku nekk 3 door mu daanu ngam half and half la deggu mu le combat bobu lay wër doomu dangu général bu male mom rek la bëgg zé kum bëreul ku du koku pour meuna amagul mais Murtala ya nga def lu yéme hein yangi def lu graw yangi def erreur bu graw parce que yow yangi nek ci contrat yow yangi wara lijeunte fils de balle l'espoir de l'école de Balagay gene goti ngay wax waxi soxu di wax waxi domou dangu pour lan